ngeen jëf yéen ñi topp ci seen bi di Amar Pro ñu leen wax ngeen abonné wu te like te partager jiital parti Pastef mandataire bi ñuy wax Ayib Daffé ginnaaw bu mu jógee nag ca këram dem na foofee ca DCE pour récupérer fichier de parrainage yi nga xamante ni si moom la ko Ousmane Sonko sant pour mu doxal ko ginnaaw bu mu demee ca DCE nag teew nee nañ ko instant bi dañoo pause da ngay bàyyi ba 15 heures nga ñëwaat ci la toog ba 15 heures mu daal di duggaat laaj leen ñun leen ko instant bi mënoo dugg ndax Tanor Thiendella Fall joxe wut loolu ndigal fa leen nekk di leen xaar presque ba 18 heures ba nga xamante ne ci avocat bii di maître Clédor Ly ñëw na laaj ko ni ko ndax may nañ la nga dugg mu ni leen déedéet instant bi mënugu ñoo dugg waaye nag fa lañ nekk di wër-wërloog ñoom di wër-wërloog ñoom porte bu ne ba jaxaw cee jàppante kii di avocat bii di maître Clédor Ly ba nar koo xaw a gaañ waaye nag la leen avant kii ñi nga xamante ne ci moo di procureur te wax nañ ni gars yi nee na dañ may gaañ waaye ba tey gars yi taxul ñu dellu ginnaaw ca loolee ñu waxoon ni kat fichier parrainage bi duñ ko jox kii di Ousmane Sonko ginnaaw bu décision de justice jugee foofee ca tribunal bu Ndakaaru ñu gañe leen fa gañe bu leer nañ muy gañe ñaari yoon taxul ñoom ñu nangoo joxe fichier de parrainage yi avocat yi nag ñi ngi ci def li nga xamante ne si moo leen di war ak seen liggéey bi nga xamante ne si moom la seen kii di avocat bi di Clédor Ly li nga xamante ne si moom leen Ousmane Sonko santoon ñu ngi koy doxal ba mat sëkk boobu ba léegi nag ñu ngi leen toppal xibaar yi nga xamante ne si mi ngi bàyyeekoo foofee ca DCE ñu leen wax lépp lu ci tukkee waat nañ leen ko indil fii leeralal leen ko ba mu leer nañ ñu leen wax ngeen abonné wu tey like te topp seen bii di Amar Pro lépp loo xamante tukkee na ci kii di mbirum Ousmane Sonko dina leen ko indi leeralal leen ko ba mu leer nañ jërë ngeen jëf.